jërëjëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi Pays-Bas dóor na Sénégal 2-0 sëriñ bi ne ma tey dinaa la wax lan moo tax ñu dóor ñu te bu ñu moytuwul fa ñu jëm am na ci loo xamante ni mbokk yi tey danañ ko leeral ñaan yàlla danañ ci waxtaan danañ waxtaan ci xam-xam mais lan moo tax Sénégal heure bi ñu ko yaakaaree rek mu perte am na ay sëriñi làmb yu ñu jël yóbbu leen Qatar ñooñee ñan la am na ñu ci ñaan ci combat bi te waruñoo ñaan. danañ waxtaanee njariñ danañ waxtaanee xam-xam mais mbokk yi Qatar la ñu am te jàpp nañ ne Qatar moo gën a yomb pourtant am na benn difficulté bu ci nekk sëriñ bi dañ ko laaj difficulté boobu ban la. Cheikh Abdou Lahad Irada xamuti caaxaan te borom xam-xam la yaakaar naa Touba ña fa nekk ni ñu bëree xam-xam kuñ dem ba jox la bopp di la ñaanloo borom xam-xam nga jëmm ji bëri na kilifa yoo xamante ni du ñu dugg ci dara te laaj ñu ko ci xalaatam laaj ñu ko ci mu xoolal leen ba wax leen. mbir ma nan la demee kii borom xam-xam la muy ku ragal yàlla di ku dëggu sëñ Abdou Lahad Irada tey danañ waxtaanee li xew ci match bi waaye danañ waxtaanee lan mooy dayoo ñaan yàlla ak yenn gone yu ñàkk fayda yi nga xamante ni bàyyi nañ seenu liggéey ne léegi yooyu yaay ay ñaankat lañ gone yooyu da nga leen cité benn par benn ñu xam ñan la ndax ñu ngi ñaan te waruñoo ñaan dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi Cheikh Abdou Lahad ñoo ngi lay ziare. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. ginnaaw bu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ñu ngi sant sénégalais yëpp di ñaanal ñëpp jàmm fi may door waxtaan bi rek mooy Sénégal coupe du monde bi ñu dem li waral échec gi dëgg bala ñu soo xuus mooy nan leen fiy tegee am ministre muy mën a jël dara ñëpp xam mën naa jël dara ñu ne ko fi ñu kaare di ko changé di jël keneen. sëñ bi foofu nga nekk sax point bi waxtaan wi foofu la parce que am na loo ma ci wax sànq. man ci laa xamee ndekete mbokk yi liñ naan changé am na fu mu baaxee waaye am na fu mu baaxeewul mais bari ñoo leeral critères yi nga xamante ni moo waral ñu perte match bi ak match yi ñu jëmaat lan mooy tax ñu am ci ndam dañuy dugg ci li nga xamante ni bokk na ci li la nit ñi nawee muy kone Cheikh Abdou Lahad Irada ñu ne la dafa naqari deret kone Cheikh Abdou Lahad Irada ñun la dafa gëm yàlla kone Cheikh Abdou Lahad Irada ñu ne kii nit la koo xamante ni lu mu la wax dëgg la ci moom. waaye seet tamit Sénégal yi bàkk nañ la ci te xam nañ ne seet am na loolu ci yàlla may tey seet laa bëgg nga xuus si àndal ñu ay leeral ba li nga xamante ni moom moo waral défaite bi am. waaw seet googu laa la bëgg a leeral tuuti ndax buñ fàttalikoo ay weer ci ginnaaw. Coupe d'Afrique jaar na fi. lim taxoon wax ko avant match yi di am. benn sëriñ waxu ko. dëgg la te ni nga ko waxee noonu la amee. ndax Coupe d'Afrique bi jàll. dañuy defante ak ay kilifa. ñoo xam ci biir réew mi la nekk di ñaanal équipe bi ba équipe bi am ndam tey. loolu nag seet moo koy maye. waaye ginnaaw seet nag ñaan yàlla moo koy maye. seet nag li ma faral di wax rek mooy li ci am solo. dafa am façon seet yu bari yoo xamante ni lislaam daf ko dàq am seet yoo xam ne lislaam daf ko nangu. bokk na ci nag ay tëni lislaam daf ko dàq. waaw te mooy laal xool naan fa isaa jaatum xasanatu xaalu la naa haasihi wa in tusibhum sayyi'atun yatayyaru bi Muusaa wa man ma'ahu loolu alxuraan daf ko dàq. seet gi alxuraan dàqit bokk na ci al aana an naahi al mutarabis jamono yonent bi salaay salaam boo musaan di jàpp yoon dem soo yëngalee bu taxaw ci al aana mooy baax na bu taxaw ci an naahi mooy baaxul bu taxaw ci al mutarabis mooy negg nukul bu beneen yoon yonent bi da koy tere saxaaba yi ñu bàyyi ko alxuraan indiwaat na ni fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rasadan am na ci seet yoo xam ne da lay jox lu positif am seet yoo xam ne da lay jox lu négatif seet yooyu nag ñun yooyu na ko seet gi ñu yor seet gu leer la goo xam te ne listixaara la saa ñu ci xoolee nit ki ak lu mu mën a doon dees na la ci wàllu leer nañ gis ko moo waral yenn saa yi nit ñi bu leen xoolee ci match yi ñun la match bi nangam lay demee kii mooy gën a nangam kii mooy gën a nangam ndax bari nañu ci jëflante est-ce que bari nañu ci jëflante ñoo xam na ko baax a baax seet googu nag moom la Alxuraan di wax naan wa bil asaarihim yastaghfiruuna wa fii amwaalihim haqqun lis-saa'ili wa mahruumi am na ci heure boo xam te ne yàlla dafa xam ne loo ko ci ñaan mu may la lépp loo ko ci laaj mu wan la ko seet googu moom la yor équipe bi nag moom li fekk delluwaatuñ ci ginnaaw jël sëriñ si mën a ñaan mën a seet mën a génn ay sarax yu leer ñu def ko ngir ñu mën am ndam du am benn ndam boo gisee boobu ba léegi nag génnuma wax ci kan bi comme ni ma ko def ci Coupe d'Afrique bi parce que client yi bari na moo naa sëñ bi gisagun la waxu ko li tax du ma wax na xam naa ko mooy ñin jëlloo ay sëriñ di leen yóbbuloo ay sëriñ pour ñu mën a ñaan sëriñ yóbbu mu xamul dara waaw kuy ñaanti làmb nga bëgg ko ñaan football bokkul football ak làmb bokkul kii nga xam da nga koy ñaanal ngir lu ko ubbi nga bëgg ko yóbbu di ko ñaanloo ci ay yeneen lu mu xamul loolu bokkul loolu faaw ñu xam ko nit ki mënut a maîtriser làmb nga jël koo xam làmb doo nga la xam waxam jëpp ci làmb la jëm nga jox ko ab programme naa nga ko yaay jëli sëriñ yaa yóbbu nangam loolu du yoon tegut fenn te bu ñu ci delluwaatu ginnaaw
woote fii ci réew mi kilifa yi fi nekk mën ñaan football ñu del leen duñ génn seen pool du am dara man nag li may def dinaa ko mën a def mais am na ci loo xamante ne mënu moo ko def en tant que Abdou Lahad Kassé parce que dafay laaj ay investissement laaj ay coono yoo xamante ne mënul ma ko sama bopp wala su ma ko mënalee sama bopp day jafe ci man mais ku ma ci woo ku ne am na ñu ma ci tàmbali woon di commencé mais ñoom dañuy bàyyi ba jaan romb ñu jàpp te watisoo di dóor te loolu amul njëriñ mbir bu ñu ko tegee coono amul sama xarit amul dara sénégalais moo ñu intéressé ñun ñëpp réew mi moo ñu intéressé réew mi nag nation la ñëpp ñoo ko bokk bu kenn ku ne jël naan kii sama xarit rek kii sama nangam la nan xam ne réew mi mooy gagné bu ëllëgee bu réew mi gagné ñëpp am ndam bu ñu jël dara jox ko dégg parce que dégg sama xarit la wala nangam nañ jël mbir mi teg ko ci yoon jox ko ñu ko war a jox ñu yóbbu sëriñ yóbbu ñaan ndax équipe bu fay dem bu ne am na koy ñaanal équipe bu dem Qatar am na koy ñaanal loolu faaw ñu xam ko tubaab yi ñoo dàq ñaan lu fuuf loolu damay dégg Sénégal yi bari ñu ciy insiste naan ay tubaab yi nangam naan tubaab yi ñoo dàq ñaan lu fuuf comme tubaab yi ñoo ñaan te ñoom gëmuñu yàlla est-ce que ñu xam ne gëm na yàlla ndax addu'a silahul mu'min ñaan mooy nganaal jullit te ñun ñii nag bu kenn xeeb suñu taxawaay ci réew mi ndax al ulama warasatul anbiya yi borom xam-xam yi ñooy remplacer yonente yi loolu yonente bi moo ko waxoon te alxuraan wax na ne wa yarfa'u llahu lazina amanu minkum wa lazina utul ilma darajatin yàlla jël na mbootum alxuraan ak lu baax lépp ci alxuraan jox ko ñooñu alxuraan nag moo ñu nekk ci kaw suuf di ko jàngale ak di ko jàng ak di fay aju nit ñi kon nan dellusiwaat seen xel baax a baax te jéem a jox ko kilifa yi ñu ñaan ci coupe bi mën a ñëw ci réew mi mais si Abdou Lahad dafa am kilifa gu ne ma tey am na loo xamante ni sëriñ su bëri mën nañoo seet mais xamuñ ko muy seet ba xam tabixa nit ki parce que nit ki bu xamee tabixam mooy bu xamee ne suuf la wala ngelaw la wala xal la su boobaa day xam saraxam te nit bu xamee saraxam su ko neexee sax jaratul muy ñaanlu ki nga xamante ni fruit mooy saraxam bu ko saxalee lu mu yóotu jot ko ki nga xamante ni gerte mooy saraxam bu ko xamee lu mu yóotu jot ko mais pour nga gis sëriñ bu la wax sa tabixa moo jafe dégg naa nag mbirum tabixa yàlla daf la cee may ba nit ki mën nga koo wax boo ko seetalee ba mu xam ne ndekete moom ci fii la bokk mbirum tabixa. waaw nit ki dama koy seetal yenn saa yi dama koy seetal nit dama koy seetal wax ko li ma koy seet parce que man seet gi ma seet du ma la ko def ma la yónnee audio nga di ko diglu sa bopp bu ko digloo day bënn bëtam du jooy wala ancim li wax du caaxaan tey sarax yi ma lay digal sa wàllum tabixa moo xam nit ki 3 bi la mooy suuf wala xëw yu ngelaw wala maa yu muy ndox wala naar yu muy sawara yooyu saa yu ñu ci xamee bi nga doon sarax yi lay digal suñu la ko digalee sa mbir day ubbeeku gaa goo xam te ne nit ñi nga dëkkal sax dañuy jàpp ne yow da nga yëngu ci loo xam te ne léewul wala nga nekk ci loo xam te ne du lu baax ngir am mbir mu dox ndax fi ne rawaan dafa am solo doomu aadama nga boo xasee xam sa tabixa daanaka comme ni nga wax diiratu ngay ñaan la dëgg nañ loolu. sarax yi nga xam ne moom nga war def chaque weer wala chaque semaine parce que am na ñoo xam ne chaque semaine lañ war a def sarax am ñoo xam ne chaque weer am ñoo xam ne chaque ñaari weer am ñoo xam ne chaque 6 mois loolu mu ngi dépendre ci nit ki bu fekkente ne loolu nag dem nga Cheikh Asrar dëgg mu xoolal la ko wan la ko ba nga xam ko da ngay mën a doxal sa mbir ci lu gaaw a gaaw te du aajee ngay dem ci kenn di ñaan moo tax képp koo xam ne yàlla dogal na ñu mos deflante ci wàllum seet am nga satisfaction te say mbir nga kon ne dox ba faaw nag moo waral doo dégg mukk ñu naan la sëñ la irada nii wala sëñ la irada na man lu leer laa yor te lu wér laa yor waaw Coupe d'Afrique bii laa la wax mën naa la wax ne le Sénégal fii lay toog wala fee Coupe du monde bi mën naa wax ne Sénégal fii lay yem wala fee lay yem mais comme man boolul ma ci comme ni ma boolul ci Coupe d'Afrique bi nag dama ci maandoo waaw dama ci maandoo gis nañ ne jamono jee Balla Gaye bi ñu bëri ak Bombardier yi génn nga wax ci bi ñu bëri ak Gris Bordeaux génn nga daan ne Gris Bordeaux Balla Gaye moo koy daan yaakaar naa vidéo yooyu bu ñu delloo ca ginnaaw danañ ko gis mais sëñ bi ba tey am na foo xamante ni bëgg naa ñu dugg fi parce que boo xoolee Touba bëri na quartier lu mel ne Madiana bëri na xale yu fi jugee tukki suñ quartier bi fu mel ne Janatu bëri na ñu fi jugee tukki mais damay gis bu Modou Modou yi bu dee juróomi Modou Modou wala exemple fukki Modou Modou tey juróom-ñeent yëpp gannaaw yàlla yaa tax ñu tukki muy ñi téye nga seen passeport def ci ñaan yàlla dimbali leen mais ñu bëri biñ tukkee tamit bàyyi woo leen parce que kenn ku nekk dimbaliwaat nga ko ba mu am këyit parce que xam nañ ci booy yoo xamante ni yaakaar naa bi ñu demee yàggul ñu bëri ñu nag ñoom ñoo nekkoon woon fii di fowandoo mais biñ tukkee yàggul mais biñ demee am këyit gi gaaw gi mu gaaw te toujours da ngay faral di dégg ñu naan la sëñ Abdou Lahad Irada mooñ ci dimbali te papier tamit mbir la moo xamante ni yaakaar naa lu jafe la. waaw wàllum këyit moom damay faral di wax ni moroomantewuma ci ak kenn loolu nag du ak ndamu du ak puukareewu ndax alxuraan dafa wax ne falammaa jaa amrunaa najjaynaa saalihan wa llaziina aamanuu ma'ahu bi rahmatin minnaa yàlla dafa ne soo ma ñaanee ma may la bu ni sama julli yi la wala sama wirdi yi wala sama naafile yi waaye na nga xam ne yàlla la soob nga ñaan ko mu may la këyit moom li ma wax rek laay waxaat ci ñaar fan ak benn laa koy liggéey amul yokk amul wàññi loolu moom lu leer nañ ñi ma yàgg jëflante ci wàllum këyit xam nañ ko baax a baax fi ma ko teg nag fenn kese la alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub alxuraan dafa wax ne lépp loo gis ci ñaan lay tàmbalee ci ñaan lay jaxe foofu laa ko teg dama ca yor lu wér loo xamante ne lu leer la
te ku ma ci mos a jëflante gis nga ci satisfaction fii ba fi dalee génn léegi mu yàgg. te nit mosuma fi envoyé audio wala ñu woo ma fi wala ñu tiñama benn ko te du am. ndax saa yi ma toogee fi engagement yi ma jël yu leer lay doon. te lu ma mën lay doon. kon loolu leer la kayit moom ak kayit gu mu mën a doon ci àdduna képp koo xam te ne ittoo nga ko ak réew ma mën a nekk saa yoo jokkoo ñu saafara loolu. waaw loolu moom lu leer nañ la waaw amul jàppale. Cheikh Abdou Lahad Irada tey bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni tey man sañ naa jël seen garab jox ko nit mu jëfandikoo ko muy garabu néew kattan parce que néew kattan dafa nekk loo xamante ni du ku nekk rek moo war a jug jox ko nit parce que nit ki li muy naan muy dugg ci biiram war na xam lan la. tey wàllum arbre wàllum garab yàlla dogal na man war nga ma téere boo xamante ni lépp garab lay jàngale mooy garab gii nii la sant garab gii nee la sant garab gii nii lañ koy jëndee garab gii lii mooy tax boo ko jëfandikoo mu jariñ la mais dafa am benn secret boo xamante ni toujours dañuy faral di gis clients yi dañu woo naan ñu ginnaaw yàlla sant nañ Cheikh Abdou Lahad Irada muy garabu néew kattan tey yaa ngi ciy bay sawaar yor nga ci loo xamante ni yaakaar naa ku ko jël xaw ma lan lay jooyati mais du wàllum néew kattan wala problème mu mànni bu oyof. waaw loolu moom garabu kattan gu leer la. ndax kattan li ma faral di wax rek kattan moom man maa ci yor benn sëriñ goo xam te ni lim lay jox ci alxuraan lay doon nga boole ko ndawal lekk ko. man kese maa ko war sëriñ si moom loolu leen ko dégg. lu waaye wax sa morom piraat la mais loolu man dong ci man dong koy dégg. loo xam ne su ma la ko xasee jox ndawal nga koy boole togg ko lekk boo xasee lekk jeex na tàkk. loolu nag ci alxuraan lay daal di dellusi ndax wa nunazzilu mina alxuraani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniina yàlla moo wax ci alxuraan lépp loo xamante ne saafara la te way gëm ñi rek a tax mu def ko. kon wàllum kàttan moom koo xam da ngay gaaw a yegg wala nga néew kàttan wala nga tële. wala maanaam diggante bi nga seeg soxna gàtt na gàtt goo xam ne neexu la. fexe la jokkoo ñoom. am naa ci boobu parce que boobu am na ci ñoo xam day seer ci ñoom. am na ci boo xam tamit sunguf la loo xam da nga koy liggéey. jox la ko mais buñ loo xasee jox nga jëfandikoo doo doon néewati kàttan mukk ci àdduna moom. waaw kàttan moom da nga koy daal di am te nekkul loo xam ne da ngay faj tey bu subaa ngay jëlaat. boo xasee jël traitement ba mu jeex rek jeex na tàkk. day daal di wér. parce que kàttan góom la rek. comme góom ni mu nekk ci yaram nga di ko faj ba mu wér. léegi kàttan noonu la koy ku dee ko mën dëgg-dëgg noonu la koy def doomu aadama. mooy da koy traité ba mu tane su xasee tane nag jeex na dootoo ko jëlati te da ngay am kàttan saa su ci nag. Cheikh Abdou Lahad dégg naa am na looy liggéey loo xamante ni am ndox la nit ki da koy raxasee awraam mais ba àddunay tukki loolu ñuy wax yoom du ko dal ba tey yoom yéen ñi seetaan ñu fàttali leen ne bokkul ak néew kàttan yoom mooy maanaam du jugati dégg naa am na loo xamante ni da nga koy liggéey nit ki da koy raxasee awraam ak dundam moom du ci yoom mukk. waaw am na loolu te mag ñi leen ko jëlee. loolu ci sama maam laa ko doonee. mbir la moo xam te ne boo xasee bind juróom-ñaari ay alxuraan la. dafa am reen yu mandal soo ko bindee da nga koy jëfandikoo juróom-ñaari fan. saa yoo tëdd da nga ciy raxas sa kanam. saa yoo xëyee nga raxas sa kanam ba mu juróom-ñaari fan. mu jeex boo ko xasee def dootoo yoomati mukk ci àdduna. même am na ñoo xam te ne dañuy ñàkk seen jabar. ba ko dem yoom mais bu yàlla dogaloon nga def loolu sax dootoo yoomati ci àdduna. da ngay daal di mën a am kattan gu wér te boo ko xasee def it da lay dimbaliwaale ci am kattan. maanaam bu fekkente ne da ngay gaaw a néew kattan. tey loolu dootul dara day dimbale ci loolu. waaw dala ci dimbali. même moo yokk awra mi ñooy am yooyu am na ay produits yu ñu ci liggéey yoo xam te ni. du doon awra joo xam te ni par exemple day yem fii ba jàgg mu gudd def nii. mais dañ lay defar ba nga sa awra da ngay sentir yow ni mu meloon. day daal di développé. waaw day daal di développé day daal di tàndar parce que awra ab dàll ba nga dafa war dund. dund googu dafa am ay mbir yu ko dundal nag. moo xam ci wàllum garab moo xam ci wàllum ñaan. boo ko defee der bi di gën a dund te der bi lu mu gën a dund nga gën a am kattan. der bi nag lu muy gën di suuxee ngay gën a néew kattan di gën a ñàkk kattan. waaw ay coono numéro téléphone Cheikh Abdou Lahad Irada mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot Cheikh Abdou Lahad tey naar dafa fonk cuuraay naar mën ngaa dem ci këram surtout Dubaï wala Qatar wala xamaam doo leen fekk sax ñuy takk ay téere mais am na xeeti cuuraay yoo xamante ni dañ koy taal yii day dindi saytaane yii dañ koy taal mu nekk ay cuuraay wërsëg nga bokk ci sëriñ si nga xamante ni bokk ngeen ci ñi voyager partout dem fu bëree tey mbirum cuuraay tamit bëggoon naa nga dugg ci andi ci ay leeral. waaw mbirum cuuraay naa jënd ay leeral mais ci biir loolu damay leeralaale xalootu. ndax day bari ñu may woo di ma booleeg ay sëriñ. naan sëñ nangam dama ko jox sama xaalis pour mu dugal ma xalootu. te li ma defal gisuma dara. may leeral rek clients yi fu mu mën a nekk ci àdduna. ñu xam ni xalwa du tëju rek yor kurus. bari na ñu dugg xalwa ñu mel ni man ñoo xam ne ñu dugg rek toog nag taal seen climatiseur toog ci biir. loolu du xalwatu waaw loolu noppal la. xalwatu dafa ànd ak ay cuuraay. ànd ak ay tur yàlla. comme ni ma wax sànq nit ki boo xasee xam rawaxaanam xam tabiaam ban biddiw la jàpp. boo ko dugalee xalwa da nga koy mën a ñaanal.
ñaan ci xalwa nag dafa am cuuraay yoo xam te ni c'est obligatoire doomu aadama da koy xam sëriñ asrar bi di ko taal di ko jëfandikoo mën a ñaanal nit ki mbir mu sotti boo gisee ma aay ci wàllum xalwatu yooyu maa mu nekk son for bu ñëpp xamee ma ko loolu ci waral nit ñi dañoo wut ndax am ñoo xam te ne ñaan noo def 1 million ci ab sëriñ te am na ci soxla yoo xam te ne faaw nga def 1 million ci ab sëriñ ngir mën a am 50 millions wala 100 millions loolu faaw ñu xam ko te sëriñ bi toog di ko wax bu ñu jàpp ne mukk kii toog di wax nii dafa bëgg jël xaalis nit ki moo tax muy wax mais kii toog di wax yàllaa ko nattoo mu toog di wax nit ki ñëw mu faj aajoom waaye amaana boo moom li ko gënal du toog di ñaan day dem ci beneen programme mu nekk sa xalwatoon dafa am ay cuuraay yoo xam te ni moom la ñuy soxla lu demee ni xuudul mulk waaw ak xuudul sultaan ak xuudul hindi ak cuuraayu fasox ak miski poudre ak cuuraayu liban ak sandar ruus ak xuudul hindi ak xabaru sawda ak amirul xuud yi ay cuuraay yoo xam te ne cuuraay yu fasantikoo la nuróo na mais benn bokku rek sa morom yi ci gën a yomb nag 1 million 200 moom lay jar pour ma leeral ko nit ñi rek pour képp koo xam ne dañuy seetaan te bëgg na dugaloo xalwa na nga ko waaj bu baax a baax te xam ne saa yu la mais jàpp na ci yow ba dugal la ko sa mbir dina saafaroo su dee nit ki mënut a jënd nag kilo cuuraay day bari ci nit ki mais ñun dinañ am cuuraay yëpp yenn saa yi ñu am ko bu ko defee dinañ xool yi nga xamante ni maas nga ko ci am ñu liggéey la te liñ lay liggéey ci xalwat bu ñu la ko liggéeyee li nga soxla da nga ko am mooy waral saa yu ñu dugalee nit ki xalwa bu ñu génnee aajo nit ki daal di saafaroo ba loolu daf koy yéem sax xalwa moo gën a gaaw ci ñaan ci lépp mooy wàllum kurus ginnaaw ba nga xamee tur yàlla ismulaay asam jalbu ko ba teeku ñaan ci yàlla xalwatu moo gën a gaaw sangu moo gën a gaaw takk moo gën a gaaw naan waaye nag day ànd ak cuuraay yi ma la wax à part cuuraay am lu koy jiitu nag muy ay sarax ndax sarax yi moo tax yow mi dugg xalwa gàllankoor yi ngay gis mu mën laa fegal ba du la mën a lor waaye mooy taxit nga mën a am yoon woo xam ne boo ci jaaree mën a ñaanal nit ki ngay ñaanal ci âge ju mën a doon moo xam da bëgg a falu wala mu nekk ci loo xam ne da koy xëccoog àdduna bëgg see jot wala mu nekk loo xam ne day xëcc wërsëg wala mu nekk loo xam ne dafa am lu mu ragal ngir bëgg ko dàqal yii rek a mën a am waaw cuuraay yi ma la wax nii cuuraay yu cher la waaye saa yu ñu jëflantee ban liggéeyal la ko incha allah taala mboolem loo sàkk ci wàllum xel dañ la koy defal nga am ko Sëñ Laat tey rab mi ngi yàq nag lu bëree bëri ci dëkk bi nga ne ma rab sëriñ bu mën a ñaan xam alxuraan maîtriser ko maîtriser jinne moom rek moo mën a tàggale rab ak nit ki rab tamit mi ngi yàq ci dëkk bi. waaw rab moom li muy yàq bari na te rab moom du dañ mukk du yàq ndax rab yàlla daf ko bindee ak doomu aadama bi. doomu aadama yëpp ànd ak rab. yenn saa yi sax nit naan la sëñ naa nga ne dama am rab mais nit ñëpp am rab sëriñ sëñ ñëpp am rab. léegi nag nit ki bu amee rab day xam rabam lan la soxla ci sarax mu di ko def ak lan la soxla ci ay mbir ci wàllum ñaan ndax rab it képp ku am da ngaa war a ñaanlu ndax wala laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu lay alxuraan wax yàlla nee na ku wér moom la comme ku wér nag moom la faaw nit ki bu amee rab yu nekk ci moom faaw mu dindi ko ndax fi ne rab suñu dégg dina gàllankoor nit ki ba maanaam am day am lu bari mu xëy dootu amat dara ñu naan dañ koo liggéey ak jabarama ko jigóor fekk rab dong la nga gis ni koo xam te ne day mel ni lu fasu ci àdduna mënut a def dara bu baax ab sëriñ ñaanal ko mu dem sot fekk ay rab a nekkoon ci moom ñu dindi ko sa doj nit day am rab du mën a am soxna du mën a borom kër te day am kattan gu mu mën a amee soxna day am wërsëg gu mu ko mën a takkee am wërsëg gu mu ko mën a yore te du mën a am soxna am jigéen goo xam ne day liggéey ba am wërsëg gu mu mën a am borom kër te du mën a fexe ba am borom kër parce que kenn du ko ñemee ndax rab yi ma àndal mooy tax léegi loolu képp ku mu nekk ci di dindiwoo ko da ngay dund mais yaa ku dee yéene am ndax li nga bëgg sa jëmm saa si nag doo ko def te doo ko mën a def kon képp koo xam ne rab daf laa sonal saa yoo jokkoo ak ñun incha allahu taala boo ñëwee ci ñun ñu saafara loolu ba mu dañ. Sëñ Laat nopp yomb na. waaw nopp lu yomb la dégg nopp dara. nopp dara nopp. waaw du dara maa ngi ci nopp boo xam ne liggéey bi moo koy liggéey dëgg bu jàppee du mat 48 heures. maanaam nit ki bu ma fayal lu ko jar dëgg du mat 48 heures noonu nopp bi jàpp. wallaahi loolu du dara. loolu du dara yooyu moom du mbir sax mënu nekk di wax nit ñi xam na ko ci yooyu dara yooyu duñ defar sax. mais sëñ bi tey am na loo xamante ni muy message boo war a jàllale ñi tëb dugg ci sëriñ si ne dañuy ñaan te waruñoo ñaan duñ ay ñaankat ñooñu tamit tax nañ tey lu ñaaw lu ñuy wax sëriñ si rek jaare ko ci ñoom te pourtant ñooñu am nañ ay métiers yoo xamante ni bokkut ak ñaan ñii ay tailleur lañu woon dañoo percé ñëw ñii ay mécanicien lañu woon dañoo percé ñëw ñii ay maçon lañu woon dañoo percé ñëw dugg ci mbir mi mais yéen doomi daara yi nga xamante ni yéen jàngi woon tey lan ngeen wax ñooñu. waaw xam-xam moom xam nga day ñett. xam-xam mooy xam li nga war a def. yow daa bokk xam-xam mooy xam ni nga koy defee. réussir la tubaab di wax mooy am ndam ci mbir. te mooy nga def ko. nit ñi tax ñu bari dugg ci ñaan mooy da ngay gis seen blaat mu dem Dakar ñëw sol daraam yor otoom. ngay damay dem ñaani ji. fekk seen blaat li tàmbale ci juróom-ñaari maanaam ba ci jëmmam. ñëpp ay xaafis alxuraan la ay nit daal leen.
day nit ñoo xam ñëpp xam na leen ci jàng ak jàngale ak yar ak tarbiya muy loo xam ci deretam la nekk même bu ñaani wutoon ñaan moo naan ko kaay ñaan yi kaay ñaan ma kon loolu bokkul man nag du ma contesté kuy toog di ñaan ki may contesté mooy kii seetaan nit ki rek gis nit ku dikk waxam nga woo ko du jox sa xaalis parce que nit ku xam ku ne bu toogee wax da nga ko xam nit ku xamul bu toogee wax da nga ko xam waaw te Sëñ Tuubaa daa waxoon ne wa taraknaa kasba yaa ixwaani afdalu min tilaawati alxuraan Sëñ Tuubaa dana moom bàyyi fen moo gën dëkk jàng alxuraan te li ëpp ci ñun bu toogee fii di wax dañuy fen li ñu wax dëgg kon nit ñi faw ñu xam loolu lii may wax nag du loo xamante ne dama ko wax ngir du soxore kenn wala déedéet ndax innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat maanaam wax lu rafet alxuraan day nay wax jëf yu rafet yi te bàyyi jëf yu ñaaw yi kon du ma toog fii nit ñi di ma déglu partout dans le monde may wax lu ñaaw xalaatuma ko ci àdduna tey du ma nit ku réer ndax wa an jaaxalakal ahad fa ahadi xon wala sim sumtu Sëñ Tuubaa ne bu la nit ku réeree bay wax ci lu mu xamul na nopp te bul ko doon man li may wax xam naa ko li may jëf xam naa ko ñi may waxee la xam na li may wax baax a baax képp koo xamante ne xamoo ci wàllum ñaan yàlla dara bàyyi ko ndax nekk gi ci nekk na leen du yàqal seen bilaat dara man yàqul ma dara ndax man li may def mën naa ko xam naa ko te ñi may jëfante saa su ñoo ngi may wut ñëw ci man keneen noonu kon yow mi ci nekk te xamoo dara na leen sa bopp ngay lor te nag waaye saa xaatabahum jaahiluuna qaalu salaama alxuraan dafa waxoon ne ñi réer foo leen fekk duñu wax jàmm mukk te ñi gën a doy waar ci ñaan gi nga xam ne xamul dara ñoo gën a rëyu làmmiñ ci internet bi dëgg la foo génn ñoom ñoo gën a mën a jëli engagement ñoo gën a mën a sol dara ñoo gën a mën a wax te dara xamuñu ko kon loolu li may dénk nit ñi rek mooy nan ràññee te xam leen nit ñi baax a baax xam ne ñaan yàlla fa mu nekkoon moo nga fa te du fa jóg mukk ci àdduna te ñaan mooy ngànnaal jullit ad-du'aa silaahul mu'min la yonent baxoon kon loolu mën nu ko yàq ñun ñi nga xam ne sunu patrimoine la nag saa yu amee jot dinañ gën waxtaan ak nit ñi sensibiliser nit ñi yee nit ñi ñu gën a xam lan mooy ñaan ak fan la ñaan nekk ba léegi waaw ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu Aïcha dégg ngeen waxtaan am solo wi si Abdou Lahad Irada waxtaan mu nekk waxtaan woo xamante ni ku ko déglu xam ne kii borom xam-xam la mbokk yi kii bokk na ci ñi nga xamante ni tey boo nee Touba da nga tudd dëkkub xam-xam boo nee Touba da nga tudd dëkkub lasraar waaye bokk na ci ñi nga xamante ni tey jox nañ leen confiance ci dëkk bi ngir seenu njub ngir seenu dëggu waaye ngir seenu xalima du laal suuf mbokk yi jëmm ju ragal yàllaa ngi nii ku tasawufee ngi nii kii bay la xam ak dundee xamul mooy yàlla xamul tooñ li mu xam mooy lasraar ak jëriñ doomu aadama ay ca numéro téléphone yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah